ñen dal suma déggé ngeen wax xaas bi ñi dagg fi mi dugg ngeen bëgg xam fi mi dugg ak dagg bi dafa yomb lo def lamb mbeur mu mu musse walé ba luñ la dagg yow dakala yaru gëna la gaaw gëna la ñaxlaf mu bari mu ñew na dagg mo force fa ñu ciomp ci mu ñax loi biñ tek loi jinn la mom fo xat xat dañ la dagg mu no wax ba mucc mucc sama kalaak yow man sama combat go jamba dagg na ñom parce que mu rekkal nga dagg ñaata la ñu dagg bayna trop wallahi wallahi lo def man man lay appel nga appel yeen ni appel nga 9000 wala legui tumikaay bi permaw dem dugi sa bi ñu taxaw ci tumikaay ñu container yoy dañ la koy bind ku ne 10000 la yow dañ ko dag sa wax loolu ko sa bi legui sages dafa ñew sages man dafa ñew pour tout ci lambe mu neex mu nepp côté geuy ay fi nek lañu taxaw legui and nga lu mat 15 personnes wala 10 personnes lepp dañ la koy bind yow pour comme si ka yalla fanti yow ñun kuñu gis mu taxaw ci côté rek dañ koy bind sa tour ya koy fay 10000 10000 di 5000 dafa bari ñaater lañu mësa dag man musuma beure daguñu sa bo beure ñu dag wallahi asi man suma beure non suma beure man suma beure lay calculate avant combat dañ may ma fay samay bon dama relika am baye mo xel man relika li ma koy baye xel balu sam ben xair uldu avant mo bu nan beure bi baye beure isan cng uldu 20000 dañ ko dag bam dess ñoko yañu amel 20000 deeng lo te baye na beure isan mo ay cha macha mu far gedd convocation mi ko deggé né convoqué nañ ba lagay da waaw comme non rek xamna nañ ko compte da waxna lu dul yoon ñu convoqué ko fekk na amul jot momit xeyna tamit comme niko digal waxe rek su amé jot dina dem wuyji xam nga lolu tay ji mënu ñu sé sori parce que balagay luko empêche ba ñewul kenn xam ko motax quoi xeyna bu amé jot non ñewul bi kay lolu mom kenn du ci laaj ndax mo nekkon ci ay yité bu convocation bi lañ wax est ce que lo xam nga jallu na quoi parce que lu mu wax motax ñu convoqué ko quoi lu wax sen ay sacc len ak yoy nonu non jaadu mais comme numay waxe rek ñepp mom sen mo wax deug fa yalla police mo waxe mbeur amul mbeur boy laacc sen mo wax ci mom lu ki parce que ku ci nek dañ nga waaw ku ci nek dañ nga manam mbeur mom mbeur lit mom mëno ko walaacc sen rek mo waxal fo wax fa lu baax parce que dafa met tamit quoi sen yere mu ñu mbeur 50000 bi yere mu mbeur 100000 bi yere mu ñu mbeur 800000 bi xam nga yeur ma dal am dañ lay maltraiter ci buntu stade bi xam nga dila def yo xamantene yow mbeur mi ya ci gëna ñak valeur té lolu sen mo lay koy ñëk won ci biir stade bi won la ni yow amo valeur parce que da ngay daw di fokh sa pam yoy sa yere ni ko xëc manam xam nga yo xamantene dal jaadu dal wa diñu torturer dal taw yaakar naan lamb mbeure tax tay lamb ciosan la tay balagay de douze sa yel ci kaw wacc lolu ar la amon na dembu job balag ki leopold balagay modlo ko mu ci bu muy yek ci kaw di wacc tribune bi lolu ñepp di yuxu stade bi yep rir mais lamb amul harmonie yoy lañ ci soxlo quoi lamb lañ ci soxlo ay ciosan ay genn ko amassane bombardier ci kaw tribune bala jaar ci waaw xam nga lolu lolu mustapha di jaar la de guerre de la de guerre di jaar amassane lima ci xabal les jaar même ma wax koy waxul même pas un mois bi programme resi changé na mo solo amassane sa ties dañ ñu ubi porte mo ñu jaar yagul quoi combat bi dañ ñëwaat nga bëgg jaar fi mbeub bi jaaroon ñëw doof jaar par combat lay changé parce que porte yi jaaré koro yu ñu ma ñu jaar fa la balla ngay taxaw ñu andi 200 policiers ñu wër ñu ñu rek bëgg ñu dal suñ ko do ñu ñu wax leen li ngeen bëgg parce que yéne suñu am na tani sécurité bi mais sécurité bi ñoo ñu jëk andil problème yi xam nga légui yow balla ngay def na l'essentiel leena bay leen ñu ñu jaar ci porte bi mom xeyna porte da nañ fa dara mais mu teum mir mom kessé lan la yaq lan la andi ban pelé ñaan ñu d'accord la lamb ar lamb mbeur mo estage journée bi ta lamb dafa nek ay tatal nit ko amna droit jaar ci porte bu ko neex su du jur ciow lu du côté tafatine bi ba la ngay amna droit côté mu jaar fu ko neex dugu amna sun ko porte ay ci du mu motor mus nga am problème ak wa sendé mon sendé ya nga na ko de waaw mus na la dag sendé waaw mus na dag sama combat bi passer dag nañ ko ñaata sama combat ak modjabi dag nañ ma 100000 lo de lu ñu wone mo tañu dag la non lan lañ mo wax ni mo do est ce du temps bi lañ wax ah lay don ba taam la sama comme man sama combat quelte dag nañ ma 550000 waaw mengu ma mais lol xamat affaire mom moy limay wax chaque jour rek xamat dañu déggé convoqué nañ ba la ci cadre yu yëgëti ah lolou mom awol dara luma ci wax wala dara parce que c'est vrai mom moy limay wax chaque jour rek amna yo xamanteni aussi demit mom pour man du yoon quoi waaw parce que aussi demit te bir mom ñu dagal ci 1 million lolou dafa xaw metti 1 million et quelques waaw lolou dafa bari xam nga c'est vrai mom limay wax chaque jour rek ko debo mom war nañ ci dawal compréhension bu baaxa baaxa baax parce que ñom aussi tam dañ leen fi tek pour ñuy tek nit ñi ci yoon mais ñom aussi tam war nañ am ño xamanteni tamit ñom buñu nekk ci yoon ñoo leen war di tek ci yoon ta moy deug voilà mais xam nga ñu leen baay rek aussi tamit ñom des fois ñuy parce que ñom ay nit lañ rek ay nit dafa nekk te nit moy joom quoi leen lañu def ay affaire yo xamanteni da ngay xamni li tagul fenn la preuve rek ci kaw baama jël junior bi nga xamni xam nga affaire yu doxé ak ñi ci sendé doxlé da ngay xamni xam nga tagul fenn la
mais surtout baay ma ñu ñoo na porte bobu dégg na dégg na na xam na dawa jaar fofu amna vidéo moy sétal ma ngi dégg prépare sax di wax non non jëlo me bal nañ ko délo nañ ko licence am nga mais aussi lolu da nga xam ni manam licence bobu ñu téewon ak relégation bobu non taguñu ko fan lolu neex lañ def ah bobu mom lolu moy instant journée quoi mo dugg ci gëw amo duwo jaasi barrière bi dugg lolu yow non yow même sa bu do and ak ñom ci dara dégg ko lutax man sen do and ak ñom ci dara lutax ni ñuy doxale mo la wa non ni ñuy doxale ah non sama xaal ñuy dag man ko baay dag man lolu la lolu tax do and ak ñom ci dag wa xaal sama sax ci ko wa pas sama dag également bu nit ki duggé sa fa dugg yoon yow bindal bu door bu téy wa da ngay téré li def nako changer nako rek bindu mu fay dag ko ko ni mala ngay tam nemi dag ko exemple quoi mais nga ñew nako do fi dugg ba xex am ci ba beureum gañu ba lamb ja yaq lolu heure lu gëna rek pour man dafa ñu am d'accord na ko mu yaan tay buñ la waxé la dañ la may 5 minutes ci gëw wi pour préparation musique soko dépassé lu ci teub mu dañ lay dag lolu d'accord na ci ak sen dieu yaay deug tay buñ la waxé aussi tamit na la man lima d'accord ak sen dieu moy tay yow par exemple ñu wax la ni la ñu jox la heure 16h30 wala 16h45 lé nga ñëw ci porte bi tay ji ni tay 17h bu do xamné lamb dafa ñu baaxo quoi nga ñëw fa par exemple tay 16h30 ñu nga wara dugg 16h45 kon dess nga 15 minutes yo xamanteni war nga ko am ci porte bi nga dugg mais légui temps bobu ñom rek dañ la fay téy temps bo xamanteni yi nga wara def da ngay wara def dara sax ñu bolé kala non do def li ne fa nangam ak nangam xam nga légui temps négociation bobu non day nek temps bo xamanteni man buma soñ waruñu ko sax bolé ci temps biñ lay jox yow mais lool waruñu ko bolé ci temps parce que pour man buñ la joxé temps 4h45 bu la 4h45 fekke ci biir estade bi biir estade bi la wax de bo duggagul ci enceinte bi sax war nañ xam ni yow respecté nga sa contrat ñew ma bien sûr yaay deug mëno fa yag ba temps bi nga xam dang koy def ci digënté porte bu mag bi ak ba ci biir arène bi mëno fa def 10 minutes buñ la baye ak sa sago mais dafa ñom ñolay koñé téela da nga ñew ñu téela ci porte bi nga wara def dara ñu téela la wara def ci 1 minute ñu téela 5 minutes ndigal ko wala dajale ci lolou wa ba paré après dag ci xaal am yoy dem dafa ëpp quoi dajale ko wala bi nga nan dougu père bok ko wala bay non dajale père bok nga xey rek ñu né convocation pour ballagé numéro 2 mercredi manager am genn muy père bab mu né ball dafa am yeneen yitté yo xamantene mo jitt won convocation ay père bok ñu may def ni ana mu nak ah bi nga déggé lolou nan lañ waron man vraiment dama ci am touti déception parce que Olof da fay wax ni ku bot buki xaj bob la buki ba nga bot moy sopli ku xaj dala baw xamul tax moy nit boko jito rek am nga loko wara jito nit boko jito nit boko jito am nga loko wara jito xamul tax CNG munuñu fi nek Senegal gep yaakar len djel lamb tek ci sen loxo ba pare retourner bëgg dundu ben façon dundu bi ak mbeuri da fay metti parce que li tax bra man koy nuyu de passage nit ku séré la ko yaru mais il faut mu bayyi xel ni da fa jabot té fukki nak ben yatt mo leen di sam mais fukki nit fukki yatt leen di sam kon mom warona andi benen stratégie bu nga xamanteni fi da fay focaliser wu ci côté mbeuri ba yenn buntu xata yi mu fexé ba dotuñu ko tek mbeuri mais balagé numéro 2 mir bu mu yegg nonou mais du sagom té lamb ji tolon na fo xamanteni fi mom yaq lamb ji ak kuko ray la yamalé parce que taxaw ci biti di wutu lay ni dañ ma téyé munuma dugg motax dugguma ci lamb ji xalatuko amna solo légui muni na wut solution contre modulo échelle lañ jël tek mu bëtt mir ba yek ca kaw Moustapha Gueye def nako modulo def nako am sen def nako kenen def nako am sen def nako ñom ñepp am lolu su amé dañu wara té bobu jamono ay Aline Sarr la muy ma dañu wara jëlé lamb ñew andi té xamni li mbeur daf koy def bu jëk saket da am ñu ñew xolal nga wara jaar ci buntu bi jël jaar ci door ci saket bi mu bënn nga map dugg ci biir ñu takkat ba mu dëgër lolu aday lamb la motax dal mu bëggoon rek mu xamni ku bot bu ki xaj bawla comme mom moy yilif mbeur yi moy sen papa moy sen ndijay na len comprendre te xamni wetchit nit ñi amakus neew suñ ci dagge valeur 2 millions nga dan genn ci 500000 ray nga borom.